mbokk yi pour nga abonné ci chaîne bi yomb na bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner mu indi la train nga bës ci kaw su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot jërë ngeen jëf. jërë ngeen def mbokk yi yéen ñi suivre chaîne bi di Seneweb TV info ñu leen fàttali ngeen abonné ci chaîne bi di Seneweb TV info tey ñëwoon dalal sëñ Khadim Ndiaye sëñ Khadim nii naa. waaw léegi delloo nuyu bu baax suñu maam te di leen sant bu baax te di rafetlu bu baax jotaay bi ndax waxtaanee xasida yi moom daa moom du ko féete kaw. kon tey nga war a ñëw indi ñu leeral ci xasida yi bisimilah. waaw bisimilahi rahmaani rahim alhamdulillahi lasi bihamdihi yabtatihu kulla risalaati wa maqaala wasalaatu wasalaamu ala muhammadin saahibi nubuwati wa risala wa ala alihi wa ashaabi alhadina min ad-dalal yàlla sunu borom moom rek moo di góor noo ngi koy sant te nañu yaakaaree ne ca la gën a sell tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak i njëñam ak i sahabam radiyallahu taala anhum. ginnaaw loolu maa ngi xam ne ne xasida yi Sëriñ Tuubaa xaadalahum maxtaarahum ñooy li gën a mën a maye ngërëmal yàlla sunu borom ak àgg ca moom ak xol bu set ak fajuk xaajo ak mbég mi sax àdduna ak àllaaxira ak jiitu sax ma sooyxeek ak baatin ak xam lu bari loo xam ne nëbb na nit kase yi mel na dem bay gis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbi wala Sëriñ Tuubaa xaadalahum maxtaarahum wala yu nuru yooyu ci biir baatin yoo xam ne xëy na sax jaamu yàlla daanaka maye waaye fa nga cee àgg ba tax nga am ko doo ca mën a àgg ndax day laaj ak xalaat ànd ak jaamu yàlla guddi ak bëccëg te lépp jëmam tax te xasida moom Sëriñ Tuubaa xaadalahum maxtaarahum te xasida moom jërul sax ngay wét ak xalaat ndax Sëriñ Tuubaa xaadalahum maxtaarahum nee na tuwasilu aqlaami ilallahi xaabitam bila xalwatin wallahu aqaaka ma ahlam bi may wax naan samay xasida day àggale ab jaam ko te yàlla ca yàlla ci lu dul wét ba tey mu ne kitaabati faaqat suyooxat tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxat tarxiya bi maanaam samay xasida kawe ne sëriñu tarbiya ak boobu tarxiya ak wépp yow mas naa laaj kenn ne ko xam nga xasida nu muy kawee sëriñu tarbiya mu ne ma déedéet ma ne ko sëriñu tarbiya da lay digal di la tere boo jëfee jariñu boo jëful doo jariñu xasida nag duñ la digal duñ la tere da ngay jàng rek ñuy def li ñuy def ci yow li ko waral mooy sëriñ bi ak yeesalam diine ci mbindeem la ko def ndax moo ne tawaalifi saadaati ujaddidu naasihan li wacci lasi ala midaadi wa milxami bi maanaa taalif yi nga xam ne ñoo fi jiitu ñoo ko def laa yeesal ngir jëmmi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu waxee loolu ma laaj ko ci nan ak ci gën anam mu ne alayya tawaalifil lati yaxtadi biha isaasa arabi xayru ma faasa bil waxi abda bi taalifi ilal xiyal huda wa kullu man raama hudahu bi hada damay def ay taalif yoo xam ne dégg nga loolu damay def ay taalif yoo xam ne ku dul ab yonente bu ko jàngee gindi ko ci mu ne ko nu muy feeñee bañ xam ko mu ne qulubu zawil iman lillahi tansani bi xatti wa qalbi lil huda saara masruha mbooleem ku gëm yàlla sunu borom bu dee jàng samay bind sa xol day dellu ci yàlla ci bu gaaw ma ne ko loolu karaama la xanaa mu ne karaamati xattu yadi fii xidmati mu ayadi wa kaana lii bi afyadi allahumma lil karami te bépp xol buy sax di dellu ca yàlla sunu borom àgg na ci yàlla te àgg ci yàlla sunu borom nag mooy càkkutéef liiti ciy wut mooy kii wut yàlla te xemmem téef te soxlaal man nga ne lu dul moom du dara loo xam ne nag da koo mën a maye leneen tëw te li ci gën a yéeme mooy boo koy jàng te li gën a yéeme mooy booy jàng xis yi diggante su gàtt nga tàmbalee di yëg ak soppi ko ci sa bopp wala nit ñi gis ko ci yow rawatina ak boobu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib dem na ba am ñuy wax naan ku am gone bu teguwul ci yoon na fexe ba mu ko jàng xasida googu te xasida li muy jariñ fii ci àdduna li mu rëy li muy jariñ ëllëg yowmal xiyaam moo ko gën a rëy fopp am na benn mag bu baax yàlla na ko yàlla yërëm faatu na daa ma sa laaj benn waay ne ko baa du ngeen ci fas mbiri àdduna laaj ko ne ko mbaa du ngeen ci fas mbiru àdduna mu ne ko xakkay mu ne ko xanaa xamoo ne xasida di jariñ ñëpp moo ci gën a tuuti
yaa xaajilan xatiya fawqa sanni wa zanni xayri yaa azimal manni loolu mag moom wax nag man ma wax ne boo seetee ci xel xam ne lu am na wax nag man ma wax ne boo seetee ci xel xam ne lu am la boo seetee ci ak toxal itam mu gën a wér ndox ko am milliard du ne am naa milliard li ci ëpp mën naa wax nag yor naa nangam loolu boo ko déggee te yoroo ko day rëy ci yow lool naka noonu imam Malik radiyallahu taala anhu solo na ci hadis bii ci téeréem bi ñuy wax al-Muwatta wa an abi hurayrata radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaala man qaala la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir في اليوم 100 مرة كان له حضل عذر لقابل وكتبت له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة وكان له حرصا من الشيطان يومه سالك حتى يمزي ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلى أحد عمل أكثر من ذلك loolu ci gàttal mooy ko wax laa ilaha illallah téeméeri yoon ci bis mel na ni ku goreel fukki jaam te it sunu borom dana ko bindal téeméeri yiw faral ko téeméeri ñaawteef wattu ko ci seytaane mbooleem ba njëkk gam ko waxee te it kenn jëful jëf ju gën jëfam kenn jëful jëf ju gën jëfam joojee ku dul ko def lim def ba noppi yokk ko kon gis nga ni sikkar amee doole te moom kenn la ci kenuk tabax xasida kon gis nga ni sikkar amee doole te moom kenn la ci kenuk tabax xasida te sëriñ bi nee na ila tawaalifi yaquudu llahu asraara la ilaha illa allah sun borom def na mbootum la ilaha illa allah ci sama taalifi su ko defee sant doog a ñëw ànd ak njariñam bu jàllee julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam ñëw ànd ak ngëneelam bu jàllee def ki ko Serigne Touba xaar lahu maxtaar lahu def ñëw ànd ak jagleem ndax du bokk bu ko keneen defoon li ko waral itam mooy pas-pas bi mu amoon bi mu koy def boolee fonk gi ko sunu borom fonk moom ci boppam xam nga ne lu jóge ci moom lu mu doon da koy bégloo looloo tax Serigne Abdourahman mu Serigne Abdou Khoudous wax ne xasida mën naa fonk ngir sant ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak jéggalu lépp mi ngi ci bu loolu jàllee warmaal bi ko sunu borom warmaal door a ñëw ba tax mu ne isa katabtu tasaxar su baaqi wa sabar malaikatu ci baaxi bu muy bind xaras day jaayu malaaka yi di sàbbal mu wax ba tey adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxsi haduwallahi sunu borom reeloona yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci sama mbind te ko sunu borom reeloo faaw nga reer moo tax mu ne tabassamal muxtaaru min jinaasi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama muñ na ci xeetale gi may xeetale ci samay bind ak fariha xayrul basari bi xattiyal mu basari ak fariha xayru mursali bi xattiyal muhassali ak isa katabtu farihal muzammili xeetale nag mooy lu mel ne yaqiini xubba ma la yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muqalladi nga xam ne ñaari yaqiini yooyu li ñuy nuroo lépp taxul ñu bokk dara Serigne Saliou mu Serigne Touba nee na bi Serigne Touba xaadaloho maxtar loolu bi di bind taysirul asir amul wenn bayit du dul sunu borom wàcc na màggal ko dellu mu waxat ne Serigne Touba xaadaloho maxtar loolu nee na fu ñuy yàqee mu waahibu dara du fa yàqu ginnaaw biñ ne ko daa bari lu ko taalibe yi yàq jublu yi gën a yitteel ci xasida sëriñ bi bari na waaye nañ ci xool juróom-ñaar insha allahu taala bi ci njëkk jihaad ak yéeféer yi ñaareel bi muy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ñetteel bi fàttali ko sunu borom ak tudd ko ñeenteel bi sant sunu borom ak gërëm ko juróomeel bi tagg yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam juróom-benneel bi ñaan bi juróom-ñetteel bi yéggalu ak tuub buñ seetloo danañ xam ne juróom-ñaar yi bu ci ne farata la ndax
bu ci ne la ci sunu borom joxe buñ seetloo juróom-ñaar yi bu ci ne farata ndax buñ xoolee ndigal la ci sunu borom joxe bu dee jihaad moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu qaatilu lazi yalunakum minal kuffaari wal yajidu fiikum xilsatan wa'lamu anna allaha ma'al muttaqiina xasiida jihaad yi nag daanaka ñooy xasiiday géej gi xasiida yooyu la way ci mbootum qul huwallahu ahad moo tax mu naan kon jërë ngeen def seen Khadim xasida yi moom am naa bon wax fii ba suba ak na jeex kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw kon ñu santaat borom Tuubaa rek tey gën a tuubaat tey xam ne wax ji lépp lu ci jub ndimbalal borom Tuubaa la ak kàttanam te xam ne tamit lépp lu ci dëng ñun ñii sunu ñàkk mat ba xanaa di ko santaat bu baax jërëjëf. di leen fàttali ngeen di abonné ci site internet Sunu Yëpp TV info loolu la leen indi woon tey seen yóbbalu xasida jërë ngeen def. mbokk yi pour nga abonné ci chaîne bi yomb na bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner mu indi la train nga bës ci kaw su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot jërë ngeen jëf.